سلطات الأمنية. فعمر عندما نحضره، فعمر بن الخطاب عندما تحضره الوفاة يستحضر مسؤوليته في تدبير شؤون المسلمين. نيجي سانت يالله ni nga xamne mo tax suñu ndod responsabilité ñu wara représenter yalla ci kaw suuf moy doom adam di julli ci yanté bi nga xamne léral nañu dayo ak déggel responsabilité bobu mbokk yi yaakar na ni ñepp d'accord nañu né suñu mak ñu bax ñi fi nekkon jëlon nañu seen responsabilité ci dëkk bi taxawon nañ ci gën ji taxaw ci déféré ak di xex corruption moy ak yaxuté ak lool nak lu meen couté lu meen jaral jaral leen ko ñu xex yaqute goow seen taxaway bu deug bobu mo taxone ba seen imam mahdi don wax ci yembal waxam jurel ya banewon ko xamne da nga sagganon sax bi def lo neex bu la yalla momé ci dëkk bi am nañ ci yakarne aljana ngay jëm ndax te loolu place bu dëkk bi amon la ci yalla bay lay leral ko wa dëkk bi bi seen aïssa ñëwé ñi ñëpp d'accord ngeen né mom daf ko dina fédéli ndax da ci nane ci ay bëccëg ci ay guddi pour mëna ñu mëna conserver suñu ciir bobu ñu amoon ñom day nekkon nañu ay soldats pour xex lépp lo xamné yello wo ci dëkk bi kon nak ñun tay lan mo ñu dal bañu commencé sentir dé yaxouté mi ngi dox jëm ci dëkk bi ci niveau yu bari dëkk bo xamné xétu cigarette kenn mu su ko fé bu fi xéñ kenn tay buñu la né tay amna ci fu ñuy jaayé waxuma ci ay drop da na ndax aljéri bëgg tukki légui mu nekk place bo xamné fa ñuy jaayé drop jamba façon yaxouté mu ne ci dëkk bi légi lolu mo ñëk mbir yu témané yu doy wa té lolu mu la joon taxaway lekkolo ak sécurité yi nga xamné ñoom la yalla jox ci dëkk bi ñu xamné dayu dëkk bi ni mu démé ñu wara collaborer ak ñoom dénoncer ñi nga xamné ñoo bëgg ñëw andi lu bon ci dëkk bi mo xam suñu doom lañu mo xam suñu jarba lañu mo xam ñeneen lañu ndax te yoonte bi daf ne ki nopp ci lu bon saytane bu lu la dañ ko ba dénoncer te dëkk yi xam nga dañuy wax ne yalla su bëggee mbugal benn dëkk aw xeet day fexe ba bon googu tas ci kër yëpp am lu bon su boobaa nitu yalla ya fa nekk bu ñaané yalla do uyu yalla do uyu jamais tant que nak nit ñi ñi conserver jënd foyer yi di conserver lu bax lool ñom bu ñu ñaané yalla rusleen waye bu lepp tassaro nak yalla do tu rusken day wacce mbugnam rek dëkk bobu tay lañuy dégg do sam ormay jakk ji do sam ormay fen nga tek sa musique bu la neex nga japp ne liberté la dédit bo xamone ci batim dekk yi li ñuy représenter ci yalla ci fet ay musiba defé na ni autorité yi ñoy dimbal nit ñi pour ñu mëna conserver lolu stade bi dekk bi tay ji bo demone dugg ci benn kër da ngay jaxlé ndax da ngay gis da ngay mel ko dugg ci almer kenn ku ne ma nga bëru ci ab coin top portable wala lenen li xew ci eutam sax intéressé wo lool nak responsabilité yu mag la kenn ko gis nak da fay dédouané bopam non man baxna ñeneen ñoo bon non xalé yi man dal diw rek sans compter sa bopay yow lan moy sa taxaway yow kayen dal ngay wax ni mom mo fautif lool nak mo ñuy fatelu li ñu baye lay di waxan ci xutba bi ne bu xalé yi yaxo man dama len di laaj lan ngeen def pour empêcher yaxuta do bay lay ne boné xalé dañu bon mune yow dama lay interpeller
bon gogou yow lan nga def pour mu baña am lool def ban responsabilité nga ci def té parce que responsable keur gi lañuy laaj mu fexé ben environnement ci keur gi ben jaw bo xamné xalé yi dañuy waxtaan xam parce que xalé yépp kenn xamul ñun ñëpp ci koy seen Aïssa xamuñu dëkk bi dëgg dëgg ñu dégg woon mais ay mak ñoo la kay netali comme tay mak na ngay xamé ni ci dafa sel autorité yi di son ba xamné kenn dafa def lu neexul yalla non lañ ko wara jangalé xalé yi ñu xam ñu nekkon seen imam ak lan mo leen fi indi woon ci lolu mu nekk ben responsabilité bo xamné jamono bi da ngay xol né presque réseaux sociaux moy nekk tribunal bi lo na xey sa famille wala nga auto ben conseil de famille wala ngeen waxtaan tu préfères envoyer ben audio wala ben kan ci réseaux sociaux kenn ko mu tassaro ñoo nak ñu dugg ci li yalla wax né rebbañ nga xamné dañu bëgg yaxuté siitu nit ñi xam nga koku ndibul kenn ay ayibum du def na ma nangam man kay rebe samay compte ci Instagram ko fo xéet lé lool yaangi nek ci sanjam yalla bu bon kon ñepp dañu jël suñu responsabilité té xamné dëkk bi héritage biñu fi mat ñi bayil ëllëk dañ ñu koy laaj motax yalla né wallazina hum li amanati wa'd imrahum ñi nga xamné héritage bobu ñanga say def luñu man yalla mom bo defé li nga man du la top ci do man tay ji bisu koy té la bis la bo xamné xol yi dañu wara dëkk dañu wara dund dañu wara feñal unité islam ñu koy feñal nak moy bëggante suñu biir kenn ku ne paré pour def ay sacrifice pour dello wat village bi wala dello wat dëkk bi ñi nga xamné mom la amul ci cër ci yalla pour ñu mëna dëggal ñu mëna réaliser rêve wala gënt bi nga xamné mom la mag ñu doon gënt pour jëmbal nek dëkk diiné nek dëkk sel dëkk bo xamné tay bari won ay ñankat dira ñaan ay xalwa fu ne da ngay ñew am ko la wax né demal jëmbal bo fa démé sa aji fañu am ñoo xamné kene yu ma fele seeni xalwa ndax lu nekkon ci dëkk bi kon yoy amuñu droit di sagane yoy motax baylay ci xutban bi muy fatali kilifa yi ne kenn ku ne ëlëk yaa ñaan laaj noo yara njaboot gi mu dem ba ci chef de village bi ne ko état bi la fi maam yi bàyyi loon loo ci def pour sauvegarder loolu mu continue loolu nag ba ci autorité yi ba ci magistrat yeeg tribunal yeeg ñi nga xam ne ñoo yore dona ji fii ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi lay wax na say responsabilité ëllëg ci kanamu yàlla te xam nga nit ñi dédouane seen bopp ndax yombal àjjana moo tax kenn ku ne yaakaar nga ne boo la tërëlee si jàkk ji rek si karam la bàyyi lay lay jël sa bàmmeel ba yóbbu la dene noonu tey xam ngeen Omar ibn Khattab nekk ci quatre xalifa yi ëpp doole ñu jubbi ci islam biñ ko jamee mu dañ ko jam ba muy waaja dee mu xam ne mii ci lalam mu jékki-jékki Omar di onk di mettilu mu jékki-jékki wër ne ko waaw Omar lu xew muy xalaat dee ñu ko yow muy xaati dee yow bokk nga ci 10 personnes yi nga xam ne yonente bi nee na dee moo leen teree dugg àjjana kon tey la moo tax nga war a mettilu li yow Omar mu ne leen dama nekk ci benn examen bu jafe dama nekk ci benn examen bu jafe-jafe ndaxte tey jii am na benn gëneem boo xam ne tey bu ko doon misaal su préfet bi ne am Kër Massar wala Rue de Bumba am na benn mbaam fa doon pakastalu mu ne moom mooy responsable ëllëg yaakaar na ne yàlla naka laaj lan moo tax defoo tali bi ba mbaam mi pakastalu mu ne am na koo xam ne dañ ko tooñ ba ñëpp xam dañ ko tooñ mu am ax te man ak si man ba ma jox ko ax Omar ni man gis nga yow ma xiyam
bu yalla waxon na ñeppay dugg aljana ba dess kenn mune ma yaakaar man ma du dem lool nak motax lu len lay beugel ci aljana da ngay jël say responsabilité xamne dekk bi li ci war moy kenn ku ne jël responsabilité ci lool nak ci lañuy owé borom kër yi ñi waxtan ak seen jabo bu jappale ki da fay jaay drop wala da fay tuk mais oko wax ak mom bay lay def ne tay bo yewon sa bir fele ci jette ge bo xeye yow yaay dem setu jurga xol ndax amna ben bu ci recc wala de mu ne lol moy taxaway borom keur djubule ci ne moy xale yi drapé amna heure yo xamne war nga ko tan jabot amna heure yo xamne waruñu ko nax tan nañu su boba nak bu yewo nga ko risque ci lolou lutax nga tebe heure bi té li nga xamné mo gëna doy wal moy yaxuta gi dafa gën di dox ci dëkk bi da ngay xol façon carte yi bari façon carte bu né ñëré wax ci dëkk bi da ngay tok am ño xamné sax jakk di ñuy tok bu ñuy xol ba ñom ñangay nekk ci portable pour jouer carte té ñu xol riba bu aram bo yow moy bayu xel yalla yow dund gi amul lu mu defar ci yow legui lolou dem ba ag ci sunu jigen ni suñu wakari lo xamne tay yakar na ne buñu o buñu yewon mag ni kenn ku ne nga xol li xew sa keur mag ni tay nga sa bandel di metti kenn ku ne la nga doon xex di ka rayante yeul su bir keur lañ koy defé sak nga bo bu jigen ñoom ñuy deg ci tay buñu waxé ne la police auto bi dafa dugg ci quartier bi lu fi xex lu bon lu fi amone da ngay xamné tay ñu ngi trahir ñun li nga xamné moy denkani mag ñu kon ñun ñep bu ci kenn nak gënné bopom ñun ñep ñu sommes responsables ci li nga xamné moko fi dëkk bi nañu lënkelo auto yi taxawu jabot bi xam leen ni li bay lay doon wax yalla dina na duma soppi may yuma joxone aw xet tank ñom soppu ci bop ñun nak yaaka na ñu soppi ko kon nak buñu soppi ko buñu espérer am li mag ñi amone kon yalla dimbali may ñu deg ak top ñuy fété ak ay ane yu bari fété ak ci xol yi xol yi bëkk famuy dundat ñuy kenda lu ñepp bolo ñu xamne tay ji islam malaka yaani photo ñu xol famuy contane photo yoy bu agge ci borom keer yi sa barzax xamne njabotam ñoo bolo ni tok di ñaanal seen baye di ko pété yakarna loolu dina ñu nebbik torop kon yalla yalla dimbali yalla yalla may dégg ak top légui xamna né dañuy may sous préfet Moussa Nsi ay cadeau suñu paré imam Souleyman ñaanal mbolo ñi réku ba deen kullu am bu antum bi xey ñepp top wa Assalamu alaykum mbolo mi ma ngi len di nuyu yeen yepp sen tour ak sen sal di te ci nuyu bi imam yeey ci courba bi diko remercier vraiment ma ngi am bëkté di ñoo fi dañuy perpétuer lo xamantene autorité administrative yaa ngeen di ko def moy bo nek ci arrondissement da ngay ñoo représenter le chef de l'état dama ñoo ak andak le commissaire xana mu ngi ci bi le commissaire day de yembal andak le chef de village andak le représentant du maire de yembal ci le conseiller momo won sa mom tamit ñëw na ak Cheikh Tidiane de Yombal Nord mënon na andak délégation yi tapu waye nak lu mel non président dañ ñuy jox ay instructions comme quoi que il faut ñu ñëw di bok ak population yi comme ma nek sous préfet arrondissement Yombal dama waxon dina ñëw au niveau de la grande mosquée li layen ñëw bok ak yeen ci sacrifice en tant que aussi julit parce que double casquette la da ngay représenter président de la république ah ñaanal nak bu ñuy ñaan nañu ñaan président de la république ak bëkk membre gouvernement bi ñu wé ci sen mission xam nga mission bu sas bu metti lañu am
danaka sax depuis un certain temps gars yi dañu wax dund bi metti na mais malgré cela am na ay effort ñu ngi jotoon def xëy na peut être ba tey am ñoo xamantene ne wàññi ñi ñu wàññi doyul waaye nag même boo wàññoon sax même bu déddu yëpp au moins effort la na nit koy connaître am na ay effort di féliciter imam li nga wax sànq parce que loolu moom lu ma xaw a metti tuuti chaque jour bu ñu seetani télé dañuy gis waa doom chaque fois dañuy def ay saisie c'est comme si Sénégal c'est une plaque tournante am ñoo xamante ils ont fait un commerce di fa jaay drogue te loolu yëpp population war nañu approprier si loolu war nañu di dénoncer am le culte de la dénonciation parce que ñun autorité administrative dañu def suñu liggéey force de défense de sécurité ñu ngi def seen liggéey waaye su fekkee ne population yi dañuy masla rek di ñuy collaborer day poser problème parce que ñun bu ñu sañoon vraiment bu moyen am il faut dénoncer vraiment te dénonciation bi dafa am stratégie aussi c' est pas parce que dénoncer nga rek di ngeen wax ni diw moo ñu dénoncer parce que am na ay stratégie ñuy def de sorte mu bañ am en tout cas maa ngi am bégte di ñëw julli fii ñi ñu wax ni sacrifice bi ku si nekk bu ñu delluwaatee yàlla na suñu borom ndaw sacrifice bi en tout cas maa ngi ñaan nag ah comme mosquée bi ñu ngi nekk si réflexion ñu ngi ñaan nag affaire bi gën a baax nag mu gën a sax en tout cas maa ngi am bégte di ñëw wax naa chef de village dama wax ñëw naa comité bi dinaa ñëw incha allah tabaski bi bokk ak yéen en tout cas loolu laa amoon bëggu wax vraiment que la fête soit belle imam lu mu wax sànq réseaux sociaux ah mun nañ ko utiliser à bon escient en quoi faisant dèjà fii bu ñu waxee arrondissement yëmbal yëmbal nord yëmbal sud réseaux sociaux am na ñoo xamante ne ñu ngi def tout si wàllu lutte contre les inondations dafa baax ku si nekk sa bokk boo defee nii ngay contribuer day tax mu gën a dem si kanam parce que état mënu def lépp am na ay sensibilisation ñuy def dañuy wax ni après la tabaski xaar yi yëpp lu ñuy kii ñu bañ ko tout fu nekk koo xamante ne ndox day jaar foofu en tout cas vraiment loolu la amoon lu moom bëggoon wax di leen sant di leen jërëm wasalaam merci. waaye dal loo xam ne lii jaaduwul léegi nag copil bi mu ngi ciy jéggalu donte mbir mi seen mbir la waaye ñu ngi yelu mbir mi di leen jéggalu di leen ñaan li libaas wax ngeen daal di génne waa koos yi ku ci am ab xarit ku ci man lu ci waay man mu def ko 15 mois lañu ko war a liggéey ñu jéem ko écourter ci 10 mois ñu liggéey ko pour incha allah de wen parité de wen ak tabaski de wen ñu jullee ke fi ñu ko daan jullee institut bi pare jumaa ji pare ñuy gërëm ñu ngi gërëm ñëpp ah di sant ñëpp di gërëm imam ndax imam mooy président d' honneur moo ay may fi ne waaye suñu président Serigne Cheikh Gallo la ak mboolem copil bi lii may wax ci seen kàddu lañ ko waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Assalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu monsieur le préfet lay sant ci déplacement bi nga déplacé ñëw fii ànd ak ñun bokk ñu xéwal yi ak teranga yi waaye di la sant ci baat yi nga xam ne it yëkkandi bi jëme ko ci ñun kon waaye cante gi dañu koy wëlbatiki def ko ñaan rek ndax xam nañu fi ngeen toll seen jubluwaay ak seen bëgg-bëgg
moy li tax askan wi san tek bopi rew mi ñi nga xamne ñofi nek moy président ak premier ministre nga nekkal len ci sen ndaw fi ci gox bi té xamnañu li nek ci xol mo nek suñu xol ñun ñepp moy la imam waxon la yughayyiru la ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ciopi ko té am nako andinañu ñu bes té ñu bes gi li ñu yaakaar ci ñom moy soppi rew bi yalla nañu yalla dimbali ba ñun ñu soppi ko and ak yow ci autorité bi li imam khutba moy lu bon joge fi té lu bon bu fi joge rew dëkk bi day ñong té bu dëkk bi ñëwé moy département bi moy région moy rew bi ba mu law bëpp kon yalla yalla dimbali leen ba mission bi yalla tek ci seen doon ngeen def lu raw jort li yaakar at mi bala jeex lepp lo xamné demay doon nañ ko ci dundagu yomb wala nekkil wu yomb wala ak doom adama jot ak xam ci anam bi nga xamné mu yalla nañ ko yalla defal kon ñu ngi def teje ko ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatu fatiha dañu bëgg ñu gërëm comité d'organisation doom rek ki gënal leen wala wala ñu ci bay dara ñu bala ñu ko ñaan dañu gërëm comité d'organisation parce que ñi xat xat ñu ko bëgg dé moy vraiment ci xalé alors ko ci côté comme ma sœur Ndéndé ak ci top chefé ko dé ma sœur بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قد ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق من دار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قد ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق من دار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قد ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق من دار اللهم نجينا ما نجين ولا تهلكنا ما لا اللهم نجينا ما نجين ولا تهلكنا اللهم نجينا ما نجين ولا تهلكنا اللهم سبنا بكلمة لا اللهم